الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yi topp seen YouTube 4TV asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci wool bi te di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boolu ñu jéggal kon mbokk yi ñu ngi ñëw tey ak seen waxtaan yi ñuy tàmbale ci weeru koor wi te bii di ñetteelu jotaay wala ñeenteelu jotaay xam ngeen ne tegoon nañ suñu loxo ci li ñu woowee xiyaamu lay mooy taxawaay bi ñu war a def ci guddi weeru koor donte nag ci bés yëpp la wax waaye rawante nag weeru koor tey kon mbokk yi dañoo ñëw ngir waxtaane benn tomb itam ci tomb yooyu bu am solo ñu koy wax li ñu woowee as sadaqa ak lan al itaam muy lele kon ñaar yooyu mbokk yi fa la ñuy teg suñu loxo waxtaane ko bu baax xam naa nag bunt bu gudd la waaye itam ci tënk rek loo xam ne nit dina ci mën a jëriñu jàpp ko ci ñu fàttaleen te ko ngir jëmmi yàlla ngir mu mën a nekk suñu yóbbal waaye nekk itam yéen ñi nga xam ne yéenay topp jolaay bi seen yóbbal kon mbokk yi saraxe rawante nag weeru koor lu am solo la te itam yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la siratu nabi alayhi salatu wasalaam ci la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kaana ajwadu naas wa kaana ajwadu naas fi ramadan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a nekk tab waaye dañ gënoon a seetlu ci gën a nekkam tab mu ngi doon gën a nekk tab ci maanaam ci biir weeru koor kon weeru koor bu ñëwee mbokk yi dañoo war a profité ci def infaq fi sabilillah mooy dundale ci yoonu yàlla ndax loolu itam bésub maanaam lu ñuy rawantee la ndax solo gi mu am solo moom dundale kon mbokk yi loolu wax naa ne léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle ci xadis yu bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne jox nga leel nga ab jullit ñam moo xam maanaam ab tibb la wala lu mu mën di doon lu mu tuuti tuuti suñ borom subhanahu wa taala dana la leelal yow itam ca meññetum àjjana yàlla na ci ñu yàlla boole képp koo xam ne rek leel na ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak lu mu tuuti tuuti suñ borom dina ko leel ci meññetum àjjana ayyama mu'minin at'ama mu'minan ala al-ju' at'amahu Allahu min simaaril janna amul benn jullit bu gëm bu leel ab jullit bu xiif lu mu tuut lu dul suñu borom da koo leel ci meññetum àjjana kon loolu lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk yi gis nga leel ñam lim mën a def ci wàllu ijtimaaiya dafa bari mooy social ndax ki nga dañu seetlu ki nga xam ne mooy joxe ñam tout le temps li day tax ñëpp sopp ko waaye day tax ñëpp bëgg ko day tax bëggante am day tax soppante am te loolu mbokk yi lu am solo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lan tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta tahabbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne yéen doo leen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm te itam doo leen gëm lu dul da ngeen a bëggante kon bëggante mbokk yi lu am solo la ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax kon nag mbokk yi saraxe ngi noonu joxe ñam a ngi noonu ba tey itam leel dogal ki nga xam ne moom itam dafa nekk ci koor loolu itam mbokk yi daa bokk ci saraxe waaye daa bokk ci lele fexe ba
rawante naa koor gi ñu nekk ñu profité ci fexe ba lu mu néew ngay dogal ay nit loolu itam lu am solo tuyaabam kenn mënu koo takk kenn mënu koo xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jox na ku wóor mu dog moo xam te ab tibb la wala góoxu ndox wala ab tàndarma la suñ borom subhanahu wa taala dana la ko fay ajjana loolu moom lu wér la képp koo xam ne defal na ko ab jullit ndax ba mu koy wax itam saxaaba yi bi avant muy tudd maanaam lu toll ni tàndarma lu mu tuuti saxaaba yi dañ koo laaj ne ko ki nga xam ne nag mënut jox nit ki nag mu dog mu ne leen loolu nag yàlla mu ngi ko jégleel ñi nga xam ne ñooy jox nit ñi ñuy dog waaye donte dafa toll ni benn tib wala benn ab tàndarma wala góoxu soow wala góoxu ndox itam suñ borom dina la xaare loolu kon nag loolu xadis boobu Ahmad moo ko solo ak Nisaa'i wa saxaw albani moo ko wéral kon loolu lu wér la ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne sarax infaq dundale ci yoonu yàlla dafa am solo mbokk yi alxuraan dañu nettal ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin lépp loo xam ne dama leen ko jox mbokk yi jullit bi dama leen ko jox dénk leen ko ndax du may ndax boo fi jógee moomatoo ko boo leen ci dundalee boo leen ci jëlaatee dundale ko ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala ci lu neex yàlla suñu borom nee na maa leen fay utal la ma fa remplacer ki la jox li nga am bu fekkee danaa xam ne jël ci li nga am joxe ci soo ci joxee bu ko defee ma jëlaat leneen dolli la ci boo amee xel war ngaa jëfee la mu wax ndax nga am loolu leen kon mbokk yi dundalee gi noonu te itam lu am solo la ndax alxuraan nettali ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun nee na doo leen am lu baax ak njekk wala teraanga lu dul ngeen seet ci li ngeen gën a bëgg lenn ci li ngeen gën a bëgg di ko joxe kon nag mbokk yi bu ñuy wax saraxe waxuñu nga jël ba desal daal di joxe wala am ba soxlatoo nga daal di joxe déedéet li ngay seet li nga xam ne gën nga ko cee bëgg li nga jël ci lenn daal di joxe ca la nga gën a bëgg loolay tax sarax sa mën a wéy kon mbokk yi xam naa sarax a ngi noonu te itam am na ak payoor incha allahu dañuy teg suñu baaram foofu rek bu ko defee bii di ñëw ñu wax leen ne kiy jeexee sarax yooyu wala kiy dundale ci yoon yàlla lan lay am ginnaaw teraanga ji ñu tudd am na leneen lu koy xaar lu gën a bari kon nag mbir maa ngi noonu kon incha allahu ñiy topp yëpp nañ ñu bàyyi xel ci beneen jotaay bii di ñëw ñu indi njëriñ yi nga xam ne mooy fadailu sadaqa mooy ngëneeli ay saraxe kon nag ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci di leen safoo itam bu baax ci seen di leen topp jotaay bi wax dafa yàlla amuñu seen fay liñ ci bëgg nag mooy ñun ñëpp ñu teguwaat ci yoon xam ne daal diinay islaam mu ngi noonu diina jël loo xam ne diinay jàmm la waaye diinay tawfeex la diinay teraanga la joo xam ne buñ ko jàppee ñun ñëpp dimbalante te yàlla tax dinañ dund ko teey dinañ dund koo xam ne itam gu am njëriñ lay doon kon nag in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu